mu di ki nga xam ne comme am na fitu tudd nu tudd sunu tariqa dañu koy tudd mooy ki nga oustaz Omar Sall mënoon na tudd maa ngi koy lancé devis baatu oustaz naka def sarf mënu ko tasrif du kenn ci ñoom laa ko mën tasrif baatu oustaz li ko tàmbalee ci ba ca seen imam ba faatu na ko yàlla yërëm Ibnu Taymiya kenn mënu ko tasrif mënuñu ko sarf mu sarf waaw benn kenn mënu cee firi laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina saalimiin firi bu jaar yoon du ñoom ñii du seen sëriñ ba Ibnu Taymiya ndax yonent yàlla Yunus ma wax loolu boo ko dugalee ci saalimiin yi génn nga ci lislaam waaw ndax ab yonent la du nekk saalim baatu saalim mënuñ ko firi allahu akbar nañu yem moom Omar boobu nag tuddatul Omar ximaar la tudd ximaar bi firi mbaam te mbaam sax dafa am ximaar alwaxsi mbaam yi ci àll bi am rëdd yu weex ñooñu rafet nañ mbaamu ahliya am na yii sëf ñu te mbaamu law bi waaye moom mbaamu yahoodi nasaara muy mbaam xuux allahu akbar kon mbaam bu rafet bi sax tudd ko moo déedéet moom Omar Sall ximaar baatu Sall sant wu jekk la waxuma la góor gi Abbas Sall mi jur doom yu baax yi mais baayam góor gi ma yoro Sall jamono teg Seydi Hadji Malick maa defal ko lépp mu jur Abda Sall mu jur ñi fi toog Sall jooju la bëgg a yàq déedéet moom Sall au lieu kon Sall ci tubaab Sall ximaar Sall mooy lu salte wallaay mbaam mu salte xoola mbaam xuux xoola mbaam xuux ni mu salte mooy lu salte gis nga lu mu jot lekk mbaam xuux mu duuful kenn gisu ko mbaam xuux mu jeex fu mu toll day lekk mu yooy ñoom it nag fu ñu toll lay jóge ca kaw ñu leen financé bay ñuy def benn conférence xaw ma di lancé naan daañ fi dajale loo xam lu bon fa daañu am benn immeuble fu ngeen jële xaalis bi li ngeen di doxal yépp xam na ko wóor na mën a yéen man ñi ma magul ci yéen bariwul lu bari ci yéen maa leen mag xam lu ngeen xamul kon na ngeen yem tuddal Omar Sall ximaar Sall dafa salte na ngeen ko tudde loolu te sama benn mbokk daara bu ñu Abdoul Hamid Sarr moo ne nañ def xalbu soppi tur bi au lieu kon Omar ximaar Sall ji nag man maa ko ci dolli ci tubaab muy mbaam mu salte mi mooy mbaam xuux ba pare nekk di lu xaraam lu ñu wax ne bidaa lan mooy bidaa dëkk naag benn mbokk fii man ci Tëngéej ab oustaz man maa ngi formé sama formation bu njëkk Kaolack la Kër Baye Niass moom Abdoulaye maam Ahmadou Thiam moo ma jàngal naxwu foogoon naa ne ku julli xabdu rek taalibe Baye Niass nga parce que dama fa jógee noonu ma ñëw dajeeg moom fi mu julli xabdu sa man koy xanaa taalibe Baye Niass nga rek mu saaga Baye Niass man foogoon naa ne kuy xabdu taalibe Baye Niass nga ba ma ne ko yow xanaa taalibe Baye Niass nga rek mu saaga mais guddul fan parce que bay jawwul tournée yu mu doon def lañ ko fëkk ci oto xalab ko moom rekk ca dee te demoon nañu waxtaan si lu ñu wax ñu ne biddaa la sunna nang te ñoom nekkuñu ci sunna mbaa yëg nga ne yónnante bi daawul lekk juróomi baaraam ñoom bu ñuy dank ceeb juróomi baaraam lañuy dank yónnante bi ñetti baaraam daan lekk mbaa ñaar bu dee lu ñuy jël tàndarma yi lu tax ñuy lekk juróomi baaraam biddaa la sama wax ak kookale ak gurubam ba ñuy dem ba ma yëg ni ñuy waxatuñ ci xam-xam dañuy wax ci am xel ak ay sabote dama ko laaj lan mooy biddaa jànguñu nañ ma firi laa ilaaha illa anta subhaanaka de maa ngi lancé déwi de yow ximaar Sall yaa ngi ñu ko ànd yëpp firil leen ma ko su ngeen dugalee yoonu ci saalim yéen ji firi tooñ génn ngeen ci lislaam parce que yonent la loolu day wane yéen jàngu leen sax Ibnu Asir ab yonent xam ngeen ne lu tooñ lu mooy yàlla léegi ma laaj ko luy biddaa ñu ne biddaa mooy loo xam dafa sosu gannaaw yonent ma ne ko kon yow biddaa nga sa ndey biddaa la sa baay biddaa la say maam biddaa la gannaaw yonent bi ngeen sosu dégguñu hadis bi kullu muhdasin bid'atun
kullu dafa séddaliku juróomi xaaj comme islam ala jaab do wax na ko dañuy nekk fii tël yi wax borom xam-xam yi ci réew mi na patt ne miig ñu yaakaar ñoom xamuñu dara ay xutumba lañu déedéet wax dafa jot kullu dafa séddaliku biddaa dafa séddaliku am na bu rafet Seydi Hadji Malick nee na ñuy tagg rasulullahi ba àgg ci juddu ba nga ne ñokkit jóg biddaa la de qul minal bidayil mustahsanaati xiyaamun bokk na ci biddaa yu rafet ñu tudd yonent bi nga jóg xoolal yonent bi bu ma saa jub saaba yi dañuy jóg ci ko màggal mu leen hee bu ma dee ñëwati ku ne na toog bu kenn jógati ngir man ci wax bu fees sévère ñuy jóg rek muy ñëw rek benn waay seen ko ne ni ñokk jóg daal di koy def mu ne waxu mu woon ne bu kenn jóg di ma dogale su may ñëw mu ne ko man xaw ma ñii waaye man ana axoom ndax wal xiyaamu ilayka fardun waaw seen ku toll ni rasulullah nga jóg màggal ko taxaw farata la wattarkul fardi an yastaqimu bàyyi farata jubul ayumkinu man loo xaqalul salimun yaraaka wala yaquum ndax jàppandi na ci borom xel mu sell mu ñor seen la ngay ñëw te jógut yonent bi dafa bég ba ne ñaari bay ji ku ko mokkal naa la ramu bés bi allahu akbar seetalal xamuñu sax li xew léegi nit borom xam dana ñëw pour modeste rek wàcce boppam am lu mu ne waaye boo ñoree rek doo ko ca fekk si sa jingi nee dama ñëw Serigne Cheikh recevoir ma sëgg di sumi sama daal mu ne ëpp naa sumi ma ne ko ëpp naa ñàkk sumi mu ne ëpp naa sumi ma ne ko ëpp naa ñàkk sumi ndeysaan adab bi nañ ko bàyyi bi adabin wasala man xad wasala bi tarkiyaa nag xataa man xat xataa dafa am lu dàqal janna mooy yàlla dàqal janna te yàlla la la cay yóbbu mooy teggin bu dee xam-xam ngay jaay yow ximaar saal abi iblis moo la raw mais lu ko xam-xam am njëriñ xam-xam boo àndul ak yar ak teggin amul benn njëriñ nga ñëw fii di dal ci koo xam ne maar day taali ah aywa kon nag